mooy ponk bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu ruux ak nit ki waddee ba nit ñi ñàkk ko moom la yàlla jëkk a seet ci ay biram. loolu nag bokk yi doona tut ay caaxaan doona tut ay kaf kenn ku ne ci ñun gis na ba tàyyi kuñ tëral ne dafa faatu loolu kenn warantee tugg loolu ki gëm yàlla ki gëmul yàlla ñépp gëm nañ ne dee mi ngi ñëw te day am. la yàlla jëkk seet nag gannaaw faatu jullit bi ba jullit bi dund lu mu war a fonk la ndax yonent bi nee na suñ ko seetee mu jag lépp ay jag ndax yeneen yi jëralu leen seet bokk yi ponk boobu yent yi mu bokkal ñoom ñuy juróom ñu yenu lislaam bu ca waay di def daf koy boole ak moom ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah day daal taxaw fi kanamam ne ko ay ca bokk tàmbali léegi bokk yi kuy aj makka da koy boole ak ponk boobu kuy woor daf koy boole ak ponk boobu kuy liggéey fas yéene bu amee nisaab di génn asaka it ngir matal ponk yépp daf koy boole ak ponk boobu mën na ko tudd mën na ko bañ a tudd ñépp a ko xam muy julli moomu suñu boroom nee na ci alxuraan na ngeen ko saxal ñu ne ko xanaa weer wu nekk walla bis bu walla at mu jot ni woor ak aj ak asaka mu ne déedéet bis bu ñëw daf caa am ay waxtu yoo xam ne moo ko moom lu waay di def bu jotee na ko bàyyi defi ko ak lu mën a nekk aqimu salaata inna salaata kaanat ala al-mu'minina kitaaban mawquuta gannaaw nag bis bi muy guddeeg bëccëg dana ci ñëw nangami yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem leer na foofu nañ lu nit kiy def giirug dundam bis bu set ci guddi gi ak bëccëg bi def ko ci ba mat juróomi yoon su ko jékkuwut na mu ko war a jekkoo yeneen yi des yiy ñëw par at taxut muy wax julli moomu nag am na ca yaar yu jafe lool yoo xam ne fa muy fekk nit ki mooy waral mu mel ne lu jafe tey dañu cay tànn genn ga muy julli fajar bokk yi julli fajar am na ñooñ tayal moo leen ko te def ca waxtoom am na ñooñ nelaw moo leen koy te def ca waxtoom ngir daw seytaane ak ay jax-jaxalam jax-jaxi seytaane moo koy def ca lay bokk ba tax waa ji nag wàtt di nelaw du yeewu ba julli fajar weesu walla ñuy nodd mu dégg ko ne pat ñoddiwaat lam sàngoo woon feddiliwaat mbankaayam su fekkee kuy nelaw di banko la walla mu feddiliwaat wet gëm tëddee woon wëlbati ku tëddee geneen wet naan waxtu yu gudd na walla des na tuuti te bu dee ci dëkk yu mag yi dëkk bii ñu nekk bokk ci nodd gi yëgle ne waxtu wi jot na ak fa ñuy jullee dana mat waxtu ak dara dinañ dëkk def lu ñuy wax nodd gu jëkk ba mu mat waxtu ñu soog a nodd gi nga xam ne ca la ñuy waxee ne julli jot na julli googu sax dañ ciy boole ne bàyyi leen li ngeen def te julli ci li lu ngeen mën a nekk julli jee ko gën as-salaatu xayrun min an-nawm moo tax jullit bi saa bu waxtu jotee ba mu dégg nodd war naa wax a'uuzu billahi min sheytaani rajim ay yoon balaa koo seytaanee gàllankoor ci muy dem di julli ci léeg-léeg mu ne ko àggaleel li ngay def léeg-léeg mu ne ko gannaaw diw jullee bu tee ngaa xaar ba muy julli te xamu diw dina julli wala du julli léeg-léeg mu ne ko waxtu bi da gudd na léeg-léeg mu ne ko kii daa teere nodd rek waaye nodd jotagul te mbokk yi waxtu yi ñuy nodd saa su ne mën nay sot moo tax am na ay
joxañ yu waroom xam-xam yi joxañ yoo xam ne nee nañ ku koy def yàlla mën na koo musal ci ku ca sonne ku sonn yëpp wala mu jàpp ca benn sonn ca yàlla mën na ko musal ci biddanti bañ a julli suba fàttali nañ ko fi ay yoon bokk yi xool leen kii nodd bu jëkk fa muy jóge léeg-léeg xool leen kii salaatu fa muy jóge léeg-léeg xoolal ñey jiite di julli fa ñuy jóge léeg-léeg xool leen kay ubbi jumaa ja nga xam ne noddu jiite wut waaye day ubbi ci rek ubbil ñi nga xam ne ñooy noddu ak a jiite loolu kum dawut aw yaramam du daw mukk ci ëtt di wax ca kaw ñëpp ne tekk muy wax ca kaw te am nañu seenum néeg bu mbooloo mi raxee sax dutuñu wax ñoom far dañuy wax moom mu ngalli ko ca kaw waaye du ko rëccu tam joxañ yooyu joxañ bokk na ca di teel a tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana néeg ba guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj bu njëkk ba buy bëgg a jeex mu soog a julli gee te day bañ ku nelaw diggante fi jant bi sowe ak ba ñuy julli gee maanaam mooy julli timis toog di nekk gee lam ca jublu woon moo ko xam am nañu ko taawil ne mooy day bëgg boo sëlmalee gee rek gëmmentu dem tëri ndax ka teel a yàqu waaye li xew mooy julli gee googu dañuy toog ci xadaraat yi xadara lañ ko tudde léegi foo xam ne duñ fa waxtaane yàlla duñ fa waxtaane yonent bi duñ fa waxtaane sëriñ bi lañ fay waxtaane mooy xew-xewi jamono ji rek boole ko yu tàng ya di ñëw yu sedd yi di ñëw ndaw wéradi yi metti ba kenn desitu fa daanaka ñenn ñi nelaw nañ fañ toogoon ñenn ñi ne maa ngi tëri ñenn ñi mu soog a jóg kooku faaw mu biddanti kon teel a tëdd benn la ci tomb yi nga xam ne dana musal nit ci bañ a julli su ci waxtoom moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bañ lool waxtu woowu mu jullee gee ba noppi ku fa toog de waxati day bëgg ku noppi rek dama fatu ci am nañu nag jàmbaar lañ dañuy nelaw dañu naan baasin yàlla ñu ne gàmm newaat foo jot di julli di sëlmal jëmale julli suba wala fajar yàlla leen yàlla fay am na ci ñooñ moom duñ nelaw xawma duñu yeewu li fee dégguñu na dugg jëkk daal di jóg gaaw am na ñooñu salaatoo leen di yeew waaye duñ nelawaat faw bu ñu julli doo tëddal bu ñu dee tëdd ku ci nekk jàmbaar la waaye ki nga xam ne daal moom war naa seetaat boppam mooy koo xam ne dana watt moom boo ko déggee mooy tëdde ndëfee naay kooku moom yëgatul li xew taa xam ne sax mën naa daanu ci kawam te du ko yëg du dégg nodd du dégg salaatu te lekk ko teg mooy topp xadaraat yi di barkeeru di tibb di sax di naan yu tàng ak yu set ñaareel ba mooy fexe ba tuxale ci waroom xam-xam julli fajar la ca nekk ci ab yoon julli moom daawuñ ci digge dara ndax day war a gar ci diggante jàmm bi ak boromam wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun waaye nag da tax ñu tànn ci naan dana ci am nangam mooy waxtu wa muy bàyyi la mu doon def muy nelaw dem julli ci ko loolu it lu ma tax xam lu ci la ba xam yool yee ca nekk lu mu doon su xamee yool yee ca nekk nag ba noppi mën na ko fa ñukk dem di ca jaamu yàlla te yàlla rek tax ñetteel ba mooy di ànd ak ñuy xadara bu am njariñ xadara boo xam ne dañu fay fitante ay masala xadara boo xam ne dañu fay waxtaane ayat alquran yi sababu nuzul yi ak ci kan la wàccoon lu tax mu wàcc ak ci kan ak lu xewoon ak aayaat yi ban ak bana ci niroo ak morom loola moo doon am ci ëtti daara ya bu jëkk bindal baat sàngam mu bind ko mu ne ko maas ko mu ne ko daan naa la wala daan nga ma baat sàngam ñaata yoon la ñëw ci alxuraan benn bu ci ne fu mu nekk gumaala lay nekk mën na ma bañ a dugg sax ci tafasil
waaye daal dañ ko daan fitante ba ku nekk wóbbali bopp wéeru fa mu wéeru ndax du bëgg a dem bàyyi fa jotaay bi ndax neex bu neex ci moom ndax di dund ak ruuxam. ñooñu moom ku ne xam na ni waxaale wuñ leen ci ñi nga xam ne dinaan wàtt nelaw ba asalaatu xayru mina nawm weesu ba jant bi ne dàng nga xam ne tàngooru jant bi moo leen di yee. tàngooru jant bi nag ku moytuwul mu du ko yee bu ëllëgee dana la mos aw tàngoor woo xam ne mooy gën a tàng jant bi fuuf. kon fexe ba di ànd ak ñoo xam ne léeg-léeg ñu waxtaane kenn ku ci nekk waxtu wa muy yeew ci teel su fa dee toogay léegi tey mu xeemeem ko ni ñoom am na ñooñ dañ naan ñoom fu ñeenti waxtu jotee ñuy jóg am ñoo xam ne naan ñetti waxtu genn walla am ñoo xam ne naan juróomi waxtu suy toog seen jotaay nag léegi tey mu tàggoo ak biddanti ba ñu julli suba waaye it fexe ba bu amee rendez-vous la koy yee ba muy teel a jóg waaye mu réglé ca waxtu julli waxtu nodd am na ñoo xam ne dañuy wuti visa jaral na leen dem fanaani fa ndax teel a déposé xamuñ danañ am xamuñ duñ am waaye la ko jaroon mooy teel a jatu di nekk waxtu wi ndax waxtu wi moom ku ko nekk xam na lam say am lam cay am mooy jëfe ndigalul yàlla te yàlla du neenal kenn ñii wax naan barab sàngam boo fa déposé suñ la moytu dañuy yóbbaale sa xaalis danañ ko jaral rek ndax danañ ci bind ne kuñ joxut it la ngay joxe woon da nga koy ñàkk mu jaral leen ko fanaan fa te foofa fi ñu julli suba du fa nekk ñaar waaye faale wuñ julli suba gi faale wuñ julli gee dañuy dem ndax teel a gaaw teel a déposé loolu nag bokk yi ci ab jullit ku koy def war naa mën a baal xel diir bu gàtt boo xam ne ca lay dem jàpp ñëw julli ñaar rakkay fajar dem ca jàkka julli ñaar rakkay suba su fekkee jàkka gi sori na ba ñi mu faa dem ku mën a yee mu yee la su munta yee kenn moom mu fexe ba loola bañ koo faat moom ndax kat kenn ku nekk bu tibbee di sax ci gémmiñam lay def mën nga tibbal ni sax def ci gémmiñam waaye bu wanaasu jotee nag wanaasu boroom kon waxtu wu jafe la waaye bokk yi bi ma tudd bi may mujje mooy bi ma njëkke woon léegi rek dana tax nit di biddanti bokk na ci yi tax nit du biddanti mooy fexe ba la muy lekk ci guddi gi bañ a bari ba ëpp ndax kat bu biir nee dell bët moom daal di fas yéene gëm moom di reere lu woyof ba noppi di ca lekk lu yam lekk ba suur te bañ a lekk ba regg moom wóbbali wéeri wet ga ndax dana tay la jóg sa xor topp day yoon kon kenn ku nekk na fexe ba tàmm julluk suba bokk na ca ya ko koy may mu tàmm ko nag mooy fu tisbaar jotee rek buñ noddee rek duutu am jàmm te julliwut fu takkusaan jotee duutu am jàmm te julliwut fu timis jotee duutu am jàmm te julliwut fu gee jotee duutu am jàmm te julliwut su boobaa yent yii su demee ba jaxasoog deretam ba jaxasoog moom saa bu diggeek nodd kenn du ko yee mu naan tërët wala ba mu jëfandikoo yi bees yi xew léegi junj naa ko léegi mooy néew nañu yorut téléphone yi ñu ŋàbb dem fu la soog di wax di wuyu di woote boo ci gis am na montar boobee ci biir téléphone ba am na fu ñu naan boo bëggee yeew wax sàngam boo ko ci defee mu yeela sooy nelaw ak booy yeewoo ci yam soo nelawee dana sone soo nelawut dana sone loolu nag mën na sa cee dégg ne dogalu yàlla bi bii dab nit di ko faat muy faatu waxtu bu jotee day dikk montre bi nga réglé mu di la yee 4 heures du matin ñeenti waxtu ci suba fajar soo yeewu ak soo yeewuwut la yamale saa bu ñeenti waxtu jotee moom dana sone moom moo dogal yàlla noppi na ca kon boobu nañ taxaw ci ndigali suñu borom la te xaar dogal ba tey ñaan saa buy ñëw fekk ñu ci la ko gënal li tax bokk yi julli mata sonne
am na sababu saahir. léeg-léeg nit ki yor ay tànkam yor ay yoxoom ba yàgg duutu ko yor te fekk mi ngi dund. kon jamono ba muy mën a njàpp mu set nga xam ne ay yoxo ca la bokk na fexe ba jëfe ca cër yooyee njàpp moomee ak let ak taxawal ak rukoo ak sujjóot ak jug ay yoxo da cay bokk. waaye jamono bi ñu am ñaari tànkam it na fexe ba tànk yooyee mu tàmm ca jàpp tàmm ca taxaw di julli ba mën a rukkoo ba mën a sukk ba mën a siggiwaat ndax mën naa dab nit ñu dagg ab tànkam wala ñaari tànkam. su boobaa su ko sa néewutoon day gis ni gaa yi def mu bëgg def te dutu ko man la weesu na jamono bi muy am ay gët mën a xool waxtu ba xam fajar jot nam jotut mën a xool ba xam tekkusaan tusubaar ba waxtu yi ñuy seet yépp di jot di ko xool ci montar di gis di ko xool ci téléphone di gis na fexe ba gëtam yooyu mu tàmmal ci xool waxtu tàmmal ko xool alxuraan tàmmal ko xool turi yàlla yi ak salawaatu ala nabi. su boobaa su demee ba amam ndog it rëcc ma du bari dana fekk mokkal lu bari te fekk gisoon da ko doon xool. waaye su demee ba nga xam ne it fii bokk ci rukkoo yépp daa bañ wóom ya bañ na ndigg la bañ na penk ya bañ mënut a bank mënut a tàllalit jamono bi mu koy mën na gaaw fexe ba sonne ndigalu suñu borom bala moo weesu. yàlla noonu yàlla defal dégg topp te musul seytaan yi mi koy jax-jaxalam te boole ñu bañ nangoo julli saa su nañu fàttali ko mag laajoon na kenn ku doon sàkku xam-xam ci majaalis yi nekk Tuuba laaj ko fànn yamay jàng mu wax ko ne fiq moom jekku na ko lool mu ne ko fiq boo ci gën a jekku mu ne ko julli mu ne ko waxal ma dégg di ko laaj muy tontu li may wax rek ci xadaraat yi nga xam ne daa am njariñ kooku la mu koy mag Sëñ Fallu Mbakke la woon la muy mag kooku nga xam ne magandiwut ak way juróom sax téewul mu jël waxtoom ci xam ba xam kii mi ngi xam li muy jàng waaw wala déet xadara ba daa mujj sopp ko jëm ci loola. mu ne ko waaw xam nga julli de waaye xam julli nag nangoo jullee ko gën yaar yooyu ku leen boole dana lare nag wolof yi nit ku ñuul nee na du mën a jàmm njanaaw yaa na toogee rek yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina